faslun li ak teqale la fil xaddi ci soññe alal ijtihaadi ci farlu mooy góorgóorlu fi tamyiz ci ràññee baynal faraidi diggante farata yi wa sunani ak sunna yi wa fi adamil xufooli ak ci ñàkk sàggan anha ci ñoom farata yooyu ak sunna yooyu. bunt bi da ko indi ngir soññu la nga góorgóorlu ba xàmmee farata ak sunna, maanaam looy def lu nekk nga góorgóorlu ba xàmmee lan moo cay farata ak lan moo ciy sunna bañ ko sàggane. loolu ci la bëgg a wax bunt ci loolu jëm. inna alladi nag ki nga xam ne daxala tàbbi na fi solaati ci julli wa jaate mu dikke biha ci moom fii ahsanil hayati ci ngeen jaa rafeti melo nee na ki nga xam ne dafa julli te def julli gi melokaan yi gën a rafet yi gën a mat te loolu mooy bi an yu salliye ci muy julli kama amara ni ki mu digalee allahu yàlla subhanahu tudd nag sellal naa yàlla ci lépp lu yellu ci jëmam ji bihi ci moom ala wasfin ci aw melo zahara woo xam ne feeñ nee na julli kat melokaan yi gën a mat mooy nga julli nu yàlla digle julli comme ni ko yàlla santaane melokaan yi ko yàlla santaane nga jullee ko noonu doo ci bàyyi leen doo ci yokk leen. day melaat rek ne waa ji nga xam dafa julli ni ko yàlla santaane wa akmalta bu matale ar ruku bi wa sujuda ak sujud wa akmalta bu matale al qiyaama taxawaay bi wal qu'uda ak jataay bi su ko defee rukkoo yi mat sëkk sujud yi mat sëkk taxawaay bi mat sëkk toogaay yi mat sëkk nga xam ne walam yakun nekkul taarika shay'in di aji bàyyi dara xadd jalaa loo xam ne ni feeñ na min ha ci julli gi nee na lenn lu bokk julli gi rek bàyyiwu ko la ca war am lépp indi na ko bàyyiwu ci dara moom waa jooju di julli. waaye nag bi mu jullee ba sëlmal nga xam ne julli ku mat boo ko xoolee ci kaw bàyyiwul dara indi na lépp na mu ko war a indee. wasu ila laajeef na ko baadal iftiraaxi ginnaaw noppi ga ginnaaw bu mu noppee ci julli gi ñu laaj ko amma laha ci lu ko ñeel julli gi lan la julli gi am minal faraa'id ci ay farata wa ma laha ak lu ko ñeel lu mu am moom julli gi mina sunani ci ay sunna indal ulama ca borom xam-xam yi. nee na ba mu jullee ba noppi ñu laaj ko ne ko nag julli gi nga doon julli lan mooy ay farataam ak lan mooy ay sunnaam ndax julli gi doo ko def mu mat sëkk bàyyiwu ci dara ba mu noppee nañu laaj ko moom julli gi nga doon julli yan farata la am ak yan sunna la am. waaw nee na wa xukmiha ab atem moom julli gi hal hiya ndax moom mafrudatun lu ñu farataal la aw mandubatun wala lu ñu sopp la aw sunnatun wala sunna la fii maa ci la nga xam ne nii rawaw nett nañ. nee na ba mu jullee ba noppi ñu laaj ko ateb julli googu nga julli ndax farata la farata mooy loo xam ne nii soo ko defee ngir topp ndigal am ci yool soo ko bàyyee te amoon gàtt am ci bakkaar wala boog ndax julli gi dafa nekk sunna muy loo xam ne boo ko defee mën nga caa am tuyaaba soo ko bàyyi woon tamit bakkaar du la ci war. nee na falam yakun nekkut yaarifu di xam mimma ci la nga xam ne su ila laajeef na ko shay'an dara wa qaala mu wax lilladi ñal ki nga xam ne xad sa ala laaj na ko afalu dinaa def xiina naasu ci waxtu nit ña yaabuduna ñuy jaamu kama raaytu ni ki ma gisee annaasa nit ña yafaluna ñuy def. nee na bi mu ko laajee nag biñ ko laajee nag luy atteb julli gi ndax farat la wala sunna nee na xamul ci lañ ko laaj dara mu wax waa ji ko laaj ne ko man kat sama xam-xam soriwu ci waaye damay gis nit ñi ni ñuy def rek ma di ko def buñ dee rukkoo ni ñuy rukkoo yeeg ni ñuy taxawee ak ni ñuy sujjootee rek laa gis ni ñuy def ma di ko def waaye man xam ñu mu ci ay farata ak sunna. kooku nag ndax ak julleem dana baax wala déet nee na fa qaala wax na baadul ulama leen ci borom xam-xam yi lan tuq balaa deful nangu salaatuhu ak julleem wa usruhu ngantam lan yuq balaa def ko nangu. kooku nga xam ne dafa julli te xamul farata ak sunna yi kooku am na yenn borom xam-xam yi wax ne kooku kat julleem googee du baax bu amoon gànt tamit gànt loolu du ko nangu du ko xool. wa mithluhu am kemam niki noonu ba tey fil xukmi ci àtte bi indal ulama ci borom xam-xam yi man koo xam ne nii qad tawadda jàpp na wudu'an am jàpp qad sama moo xam ne nii yëkkatiku na ala atammi hayatin ci ngeen jaa mati melo. dana li mu wax ci ki julli yi yemul ci ki julli rek waaye niki noonu ba tey ki doon jàpp moo xam ne jàpp mu mat sëkk la jàpp na ni ko lislaam jàngale waaye moom it xamewul farata yi xamewul sunna yi nee na mook waa ji nga xam ne nii ñoo doon julli te xamewul farata ak sunna ñoo yem képp moom itam jàppam na du baax dees ko nangu. mu leeral nag nan la ñuy jàppe
mu ne bi an xasala ci mu raxas yadayhi ñaari loxoom lil koo ay ni ba ci ñaari tikki jare mooy fii fi ñu tolloo fi ñu tekk montar jiiman ñett xad xasala am na dana jàpp ni lañ koy defee mooy ginnaaw boo yéene ba noppi da ngay raxas sa ñaari loxo ba sa ñaari tikki jare ñett yoon wa madmada mu galaxndiku baadu ci ginnaaw bi salaatan ñett bis ci yàgg ànd ak socc su ko defee nga galaxndiku ñett yoon galaxndiku mooy jël ndox mi dugal ko si gémmiñ gi yëngal ko su ko defee nga socc mooy nga bomb ko jël sa baaraam bomb bëñ yi jamono bi nga galaxndiku loolu ba tey it ci galaxndiku la aju mën nga ko socc bu neexee mën ngaa as rek dugal si gémmiñ yëngal ko yàbbaan waaye yëngal gi mu du mën a ñàkk mustan sixan di aji saraxndiku mooy jël ndox mi dugal ko sa bakkan bi am rek nga teg ni si bakkan bi nooy ñoddi ko sa nooy gi mu dugg ci biir mustan siran di aji fiiru jiiman ñett hunaaka foofee bu ko defee nga fiiru mooy nga génnewaat ko boo ko ñoddee ci mu dugg ci biir bakkan bi loolu mooy saraxndiku da nga koy walaat mu génn ndax doo ko jàllal da nga koy walaat mu génn loolu moo tudd fiiru loolu nag ñett ñu koy def kon boo asee da nga koy ñoddi ci biir mu génnaat nga tànqaat beneen ba mu ñett yoon fiiru nag dañu bëgg boo koy def nga jël sa loxo càmmooñ baaramu sànnikaay bi ak baaramu dee bi takk sa bakkan bi daal koy wal mu génn ndax dañu bañ rek nga jekki-jekki rek wal ko noonu mu génn ni am mbaam di def loolu gënut wa xasalate mu raxas al wajha xar kanam bi léegi su fiiroo ba noppi day sëlmu kanam gi nag dafa am ab yaatuwaay am ab guddaay bi mi ngi tàmbalee ci fi kawar gi baaxoo sax muy ci jëbi donte koo xam ne amul kawar la it wala dafa am leel it na xam ne fi kawar gi baaxoo sax ci nit rek foofu lay tàmbalee raxas kanam gi dem ba ci sikkim bi fa mu yam yaatuwaay bi mi ngi tàmbalee ci nopp ndijoor bi ba ci nopp càmmoñ bi am ñu ne mi ngi tàmbalee faas yi ci wetu ndijoor ba ci faas yi ci wetu càmmoñ loolu kuy jàpp da ko war a raxas ma al yadayni ànd ak ñaari loxo yi su noppee raxas ñaari loxoom loxoom ndijoor bi ak càmmoñ tàmbalee ci tikk jara bi ba ëmb concole mu raxas ko ñetti yoon wala kullu képp mu def ko loxoom ndijoor bi ak loxoom càmmoñam wala kullu képp muy kanam geeg ñaari loxo yëpp bi tasli ñett muy lan lu nekk da koy def ñetti yoon kanam bi nag ko silam ñetti yoon loxoom càmmoñ beeg bu ndijoor bi lépp bu nekk mu raxas ko ñetti yoon doona seeni ci lu dul ñaawal mu xallilan di aji xalil wa masaxata mu masa arda sa bopp bi su ko defee mu masa bopp bi xalil ko masa bopp bi tàmbalee ci jëbi dem ba ci ndom bi waradate mu delloo masiha udunihi di aji masa ñaari noppam bi tëj ji di ànd ku yeesal warada ron na xalil gi lu mu ci jublu xalil mooy nga bom jaarale ko ci biir kii ko nii loolu mooy xalil ba xam day mel ndox mi day dugg ci biir du jar na mu dugg ci biir da nga ko jaarale ci kaw nii rek xaw ko bës tuuti su ko defee nga delloosi ko ndax boobu soo ko demee sax da ngay dem ba ca ndong gi nga dellusiwaat ba ci jëbi su ko defee soo noppee nga toolaat sa ñaar loxo masaa sa ñaar nopp wa xasalate mu raxas ar rijlini ñaari tànk yi daa taxlil di boroomu xalil su ko defee nag mu raxas ñaari tànkam xalil mooy dugal baaraam yi dugal sa baaraam yi ci biir tànk baaraam tànk yi nii nga dugal sa loxo comme tooy wa kammale te mu matale al wudu a njàpp ma bi tajmil ci ak rafetal loolu mooy melukaanu njàpp yu gën a rafet bu defee day raxas tànk bi ba ëmb dajoor bi ñetti yoon bu ndijoor bi ak bu càmmoñ bi su ko defee foofu la njàpp mi di yem aw annahu la naka moom ixtasala sangu na minal janaabati ci janaaba wa ahsana te mu rafetal ak tuhura laab bi mais ba tey bu fekkee ne dafa sangayal janaaba mooy koo xam ne man yu dafa génn ci moom te la ko génne bànneex tax mu génn moo xam da doon nelaw wala dafa yeewu man yu mooy ndox mu weex mu tàll moom mu nga xam ne day génn ci góor bu fekkee ne góor gi dafa yëg bànneex bi muy baaxoo yëg ci diggante góor ak jigéen loolu dana ko waral wala boobu bu fekkee ne sëy dafa am maanaam góor dafa jaxasoo ak jigéen sëy ak moom loolu ba tey sangu da cee war kon janaaba loolu ci jublu muy man yu mu génn moo xam sëy ko génne wala boog da doon xalaat jigéen ak yu mel noonu wala muy xool ay photo wala yu mel wala muy seetaan dara ba man yu bu génn nga xam ne bànneexu ko génne loolu mu sangu da ci war mu ne bu fekkee dafa sangu cangaayal janaaba te cangaay la mu rafetal ko def ko anam gi gën a mat anam gi gën a baax bu leeral nag melukaanu cangaay yu gën a mat mu ne wa daaka loole an xasala mooy mu raxas yadayhi ñaari loxoom jiiman ñett maa koo ay ànd ak ñaari tukk jaraam idan boobee nee na cangaayal janaaba ni lañ koy defee
da ngay njëkk raxas sa ñaari loxo ba ci sa ñaari tikki jara sa ñaari loxo ba sa ñaari tikki jara muy fii ñu takk montre nga raxas ko ñetti yoon. wa gasala mu raxas alladi li nga xam ne ni asaaba jot na min ada ci sobe si su noppee nag mu xool fu sobe si nekk ci yaram rek mu raxas ko bu sobe si taqee ci kanamam buntu kanam gi wala mu taq ci yaramam fenn ci yaramam mu raxas ko bu ko gisee. wa gasala te mu raxas almaxraja génnuwaay bi da ci jublu fi nga xam ne fi la saw mi di génn maanaam sawkaay bi bu dee góor la wala jigéen naaween di aji yéene la daa zakar yi ci zakara mooy sawkaayu góor aw farjaha wala am pay mooy sawkaayu jigéen badaa feeñ na fardan di farata léegi nee na bu raxasee sobe si fi mu taq ci yaramam su noppee na raxas buntu kanamam maanaam bu dee góor la buy raxas zakaraam mu yéene ca ngaali bu dee jigéen la tamit buy raxas am payam muy buntu kanamam mu raxas mu yéene ca ngaali foofu. su noppee ci loolu nag su ma tawadda topp mu jàpp marratin benn su noppee nag mu njàpp benn mooy njàpp moo xam ne nii ni ñu jàppee la koy jàppee waaye cër bu leen da koy raxas benn yoon cër bu ne mu raxas ko benn yoon. wa xallala te mu xalil sha'arahu kawaram jami'ahu mboole seen mu ballila di aji tooyal ko mubtadiyan di aji tàmbali fii daaka ci loole min mu wax xari jumatin ci mujj kaangu bopp bi kaangu bopp mooy ak ndom laxoo jëm ci bopp ba tàmbali bopp bi li dafa darari ngir jañ lor. nee na bu jàppee njàpp benn ba noppi tàmbalee ko ci fi njàpp mi di tàmbalee ba fa mu yem mu raxas tànk yi bu ko neexee mën na ko raxas foofu njàpp bu muy jàpp benn su ko neexee bu raxasee ak masa ay noppam mu bàyyi su demee ba ca ngaay la ak mu door raxas ñaar tànk yi moom ñaar yi noo ko defee baax. su jàppee jàpp benn ba noppi nag day xalil kawar gi mooy mu tooyal loxoom jaarale ko ci kawar gi bës ko. nee na bu koy def nag mu tooyal loxo yi tàmbalee ko ci ndong gi maanaam boo koy masaa da nga tàmbalee ci ndong gi nii ci jëbi ci ndong gi nii masaa ko ni mu jëm si ci kaw waaye doo ko tàmbalee ci jëbi mu jëm si ndong ndax dañoo li def ay darar yi jooju mu wax nag am nañu ne liñ ci jublu mooy su tàmbale woon na masaa ci jëbi mu jëm ci ndong gi kawar gi day def lu mel ne ay bën ay pax te su boobaa ndox mi du ci dugg ndox mi bu ci duggee na loolu mën na ko indi lor loolu moo tax ñu ne na tàmbalee ci ndong gi mu jëm ci jëbi bu ko defee ndox mi ba ñu dugg foofu. am na ñu ne tamit lu tax mu tàmbalee foofu mooy su tàmbalee ci ndong gi jëm ci kaw day mel ni ku safaane ku benn kawar gi te su boobaa ci lay gën a tooy loolu mooy gën mu bañoon ko def bu ko defee mën na am tooyaay bi du mat te su boobaa cangaay li du mat te ba cangaay li matul bu jullee julli ga mën naa xaw a doy war am na ñu wax loolu wallahu aalam. wa xasala te mu raxas bi salaati xarafaat ñetti tànk rësan bopp loxoo ñeel ko min baadi ma qad xalalaa ginnaaw bu mu ko xalile dafa wax ne ginnaaw boo xalili sa bopp ba noppi da ngay tànqaat ñetti as yoo xam ne dag ci raxas sa bopp bi da ngay raxas sa bopp bi asaat raxas sa bopp ba mu ñetti yoon su ma tajaal topp mu def almaa ndox mi fi raaxatihi ci tenqam alyumna lu ndey joor li wa amaala mu dëngal ar sa bopp bi wa xasala mu raxas udunahu am noppam alyumna bu ndey joor bi wa yusrahu càmmooñam kadaka niki noonu nee na su ko defee boo noppee nga jël ndox mi def ko ci sa tenqul ndi joor dëngal sa bopp bi raxas sa noppam ndi joor dëngalaat sa bopp bi ci wetu càmmoñ raxas nopp càmmoñ bi wa xasala te mu raxas al unuqa doq gi xaslan ak raxas baada daak ginnaaw loolu ginnaaw boo raxasee sa noppam ndi joor ba noppi nga raxas ak doq wa shiqahu ak wetam al aymana gu ndey joor gi li rukbati ba ci bëtuwam summa ay saruxu topp càmmoñam kadaalika noonu bi mutlaqin ci ndoxum mutlaq mu dana matale nee na su ko defee na nga laxas si wetum ndijoor tàmbalee ko ca kaw ca conc la dem ba ci bëtuwam yi su noppee nga jëm ci wetu càmmoñ gi tàmbalee ko ci conc la tàmbalee ko ca mbagg yi laa bëgg wax tàmbalee ko ci mbagg yi ba ci dajoor bi kon wetuk ndijoor gi da nga tàmbalee ci mbagg ma ba ci dajoor bi wetuk càmmoñ nga tàmbalee ci mbagg ma ba ci dajoor bi lépp na nga def ko ci ndoxum mutlaq muy ndoxum kese ndoxum ñuul ndox moo xam ne ni couleur bi ak xeet gi ak caf gi dara soppeekoo ci wa xasala te mu raxas rijlahu ab tànkam alyumna bu ndeyjoor bi ilal kaab bi ba ci dajoor bi wa baadahu ginnaaw bi al yusra càmmooñ bi kadaaka nekki noonu
nee na su ko defee nag nga raxas nag sa tànku ndijoor tàmbalee ci bëtu wóom bi ba ci dajoor bi ci tànku ndijoor bi ñëw ci tànku càmmoñ bi tàmbalee ci bëtu wóom bi ba ci dajoor bi ndax fekkoon ne tàmbalee ci dajoor bi ba ci cat baaraam mi nga raxas na ko ci ba ngay jàpp su fekkoon ne raxasu ko nag bu neexee bu agsi fii mën nga ko raxas wa kamalate mu mottali bi xasli batnihi ci raxas biiram wa xasli sadri ak raxas dënn bi min baadi ma qaddama ginnaaw bu mu jiitalee xasla zahri raxas ginnaaw gi nee na su ko defee nga raxas sa ginnaaw daal di raxas sa biir raxas sa dënn kon loolu mooy melokaanu cangaay yu gën a mat kon ni mu ko waxee leer na mooy da ngay raxas sa ñaari loxo ba ci si ñaari tikki jara ñetti yoon soo noppee fu sobe si tàkk saw yaram nga raxas ko daal di raxas sa zakara bu dee góor bu dee jigéen mu raxas am payam daal di yéene cangaay li su noppee njàpp benn benn comme ni ñu jàppee rek cër bu ne mu raxas ko benn yoon su noppee mu xëy kawar gi lépp ba mu tooy tàmbalee ko ci ndog gi jëm ci jëbi su noppee mu as ñetti as yoo xam ne da ci raxas bopp bi su noppee mu raxas nopp ndijooram raxas nopp càmmoñam raxas ak doqam raxas lu tàmbalee ci mbaggam ndijooram ba ci bëtuwam yi ñëw ci wetu càmmoñ gi tàmbalee ci mbaggam ba ci bëtuwam yi raxas li tàmbalee ci dajoor bi ba ci maanaam bëtu oom bi ba ci dajoor bi ci tànku ndijoor bi ñëw ci càmmoñ bi tamit noonu tàmbalee ci bëtu oom bi ba ci dajoor bi daal di raxas ginnaawam raxas biiram raxas dënnam loolu moom melokaan yu gën a mat teewul nag am na weneen melokaan woo xam ne nii melokaan wu doy la te mooy nga raxas sa bopp bi ñetti yoon soo noppee nga sotti ndox mu sa yaram ba mu daj fépp loolu ba tey bu ñu ko defee dina baax incha allah nee na ki def loolu ci cangaay loolu nag wala si yadri déen mi xam min jamii daaka ci mboolem loolu faridatan farata aw sunnatan wala sunna hunaaka foofee fa innahu naka moom xadasuhu am tojam qad baqiya des na mislal janaabati kem janaba alayhi ci moom fadriya xamal nee na kooku nga xam dafa sangu waaye nag cangaay loolu kat xàmmewu ci farata xàmmewu ci sunna nee na kooku day wax nañ ne am tojam desaat na lu toll ni janaba maanaam daal nag cangaay li amul njariñ cangaay li amul njariñ teewul ba tey sobe si taxoon muy sangu mu ci kawam ba léegi te it wa batalat yàqu na salaatuhu ak julleem laa tuqbalu def ko nangu bal la fi nekk huwa moom yafalu mi ngi def fil jamii ci mboole seen isman bakkaar tey nee na julleem du baax ndax mi ngi sobe yàlla du ko nangu te it mi ngi def bakkaar tëcc aasin aji mooy la li rabbihi ñeel boroomam wali rasuli ak yonente bi alayhi yàlla nekk ci moom xayru salawaatil iili ngeen ji xéewal yàlla te nee na ma ngay mooy yàlla ma ngay mooy yonente bi yàlla na yàlla def xéewalu ko mucc ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam haadal kalaamu ji la wax xadintama askanoona lil imaami ci imaam ba al awfi ka ñu wax al awfi wa fii te nekk na ci moom kullu xawfi gépp ragal yàlla nee na wax ji ma wax nag ku ñuy wax al imaamul awfi di ab boroom xam-xam moo ko wax te moom it ku ragal yàlla la lam ñu wax du ko waxantu wa qaala wax na ba tey ne inna kulla shay'in naka mépp mbir yaqaw dana tàbbi min daa ci lii min ataaati ci ay topp yàlla lees yeen fa aw den mu jëriñ kal xajji nekk ci aj makka wal jihaati ak jihaat ci yoonu yàlla wa siyaami ak koor wa gayriha ak yudul ñoom kal badli ni ki joxe aw ñam ni ki joxe wala itaami ak leele moo joxe aw ñam moom sax nee na yëmul sax ci loolu ci jàpp ak julli ak sangu waaye rek lépp loo xam ne ak jaamu yàlla la rek nit ki bu ko defee te xàmmewul farata ak sunna ya loolu du am njariñ dama nekk aj makka ak woor ak jihaat ak léeg-léeg sax xam léeg-léeg mën naa dem ba nekk farata mu ne ki nga xam ne day kafaar wala yu demee noonu nee na yooyu yëpp rek lépp luy ak topp yàlla rek boo ko def te xàmmewu farata ak sunna yi nee na loolu topp yàlla googu du am njariñ loolu ba tey al imaamul awfi rahimahullah moo ko wax wal baadu lenn ci boroom xam-xam yi qaala wax na ne inna man naka koo xam ne xad ixtasala sangu na aw xad tawadda wala mu jàpp bila naqsin ci dul ak wàññi xasala goo xam ne am na kama dakar naa ni ki ñu ko tuddee wa nawaate mu yéene fil xusli ci cangaay la aw fil wudui wala ci njàpp ma annahu naka moom zu fi'li boroomuk def la maa farada la farataal na allahu yàlla fa daaka al fi'lu joojey jëf saxa wér na wa annahu naka moom yujzi'uhu dana ko doy alal asax ci la gën a wér nee na am na yeneen boroom xam-xam yoo xam ne ni ñoom dañoo wax ne ki sangu farata wala mu njàpp lu mat sëkk wala cangaay lu mat sëkk def nuñ ko waxee léegi ci ginnaaw
te ba muy sangu wala muy jàpp mu yéene def li yàlla farataal ci moom maanaam bi muy sangu mu yéene def li yàlla farataal ci moom wala bi muy jàpp mu yéene def li yàlla farataal ci moom jëf jooju dina baax te dina ko doy donte sax moom xàmmewul farata ak sunna waaye def na ko nu mat sëkk te yéene di ci joxe def li yàlla farataal ci moom loolu dina baax. summa salaatuhu topp ak julleem saxiixatun aji wér la ida nawaa ndem yéene na adaa fardi rabbihi joxe faratay boroomam idan boobee dafa wax ne ki nga xam ne dafa julli goo xam ne gu mat sëkk la rukoo yeeg sujjóot yeeg taxawaay yeeg lépp mën na bàyyiwu ci dara waaye nag xàmmewul faratay ak sunna yi te ba muy julli mu yéene joxe faratay boroomam yéene def li yàlla farataal ci moom kon julli googu ba tey dana baax. loolu mooy wax ñaari ci li ji borom xam-xam wax mu wutal la imaam Afi waxoon walaysa za ifmin del mi borom bakkaar wala isyaani di caagin ak mooy li adamil baax te ngir ñàkk gëstu maal itqaani ànd ko xereñ mooy yeewu nee na waajooju kat di julli gu mat sëkk waaye xam ne farata ak sunna yi ne ni kooku du ci am bakkaar te it muyur yàlla xëy na la ko yóbbe rek mooy ñàkk gëstu ak ñàkk yeewu amma alladi daal li nga xam ne nii qaala wax na al imaamu al awfi rahimahu yàlla na yërëm allahu yàlla almuzilul xawfi ke ji dindi ak ragal fa daaka loolee tahdidun ak xuppe la wa tanbihun ak yeete maa nasihatin ànd ko laabiire lati dalaalin ñeel boroomu réer fasmaa déggal nee na li imaamu Afi wax nag ne ku julli wala mu jàpp wala mu sangu te xamul farata ak sunna yi julli ko du baax jàpp ma du baax cangaayal du baax nee na loolu moom da cee jublu xuppe rek ak yeete ak laabiire ku réer loolu rek la ci jublu waaye du leen li koy yëkkoon ngir mu nekk almar u nit ki zajtihaadi di borom ak farlu fii amri diini yi ci mbirum diineem bilaa inaadi ci lu dëgg nee na dafa bëgg nit ki góorgóorlu rek ci diineem ba xam ko bañ ko sàggane loolu moo tax mu taral wax ji noonu jazaahu yàlla na fay ko rabbuna sunu borom alkarimu kay aji tedd xayra aw yiw kama qaada ni ki mu womatee al amaana kóolute muy ak mucc lii ñeel ma wala mayra akub dund ak xont ne yàlla na yàlla fay imaam aw fii sunu borom mu tedd mi yàlla na fay imaam aw fii fay bu bari fay ko aw yiw bu bari comme ni nga xam noonu la ma yàlla joxe ak mucc jox ma ko ab dund yàlla na ko yàlla fayee noonu imaam aw fii fay ko aw yiw ci noonu qultu wax naa lii nag waxi sëñ bi la ci boppam sëñ bindi téere bi sëñ Tuubaa nee na waqad xaramal na rabbuna sunu borom ala kulli mukallafin ci bépp mukallaf ala maa ci la nga xam ne nii nuqi la tuxaleef na ko fi'lan jëf bi gayri ilmi xukmi shar'i ci lu dul xam attab sharia fii ci moom nee na lii moom man maa ko wax maanaam yàlla xaraamal na ci mukallaf mu nekk muy jëf jënd jëf te xamul lu ci yàlla àtte ba noppi mukallaf mooy koo xam ne nii maanaam bu dee maanaam koo xam ne sharia ne na ko del def ne ko di bàyyi maanaam bu dee ko am fukki at ak juróom wala ko am fukki at ak juróom-ñett comme ni ko ñenn ñi waxee kooku mukallaf la bu dee ko sax kawar naq kooku mukallaf la bu dee jigéen ci gis baax kooku mukallaf la bu gisee maniyu kooku mukallaf la bu saxee kawaru naq ba tey mukallaf la mu ne mukallaf mu nekk yàlla xaraamal na ci moom muy jëf jënn jëf te xamul lu ci yàlla àtte fa nasu bi la yàq nag mbind la jub maanaam mbind mii nag dalilun ab tegtal la xata yi bu wóor nee na lii mu wax nag fu wóor laa ko teg ci ne ku xam ku yàlla xaraamal na ci nit muy def te xamul la ci yàlla àtte ba nag mu doo koy def boo dee julli bu dee jaam yàlla gu mën a doon bala nga koy def nga fexe ba xam lu ci yàlla àtte man kaana ku nekk jaahilan di aji réere bi fardihi ci farataam wala yasal te laajut fa abada alag na nafsahu boppam wa zalama te tooñ dana képp koo xam ne xamul farataam te laaju ko kooku alag na boppam tooñ na boppam